waaw li gën a fës si xëtu njëkku yéenekaay yi xam naa dañ koy tàmbalee rek yéenekaay bii di yor-yor bi ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk ba suba tey bi nga xam ne nag député assemblée nationale ci lañ war a voté am déet loi bi nga xam ne kon moom daal moo war a soppi suñu constitution ngir nag ñu mën a dissoudre lii di Haut Conseil des collectivités territoriales ak lii di conseil économique social et environnemental ñoom nag dañoo samp laaj ñu ne ndax député opposition yi dinañ am sañ-sañu bañ a woote boobule projet. L'info yéen kay fësal ci xëtam bu njëkk rationalisation des ressources et dépenses de l'État maanaam li nga xam ne daal nguur gi noonu lay génnee ci gafagam di fay yu si mel ni ndox yeeg ay courant ak yi ni mel ñu ne loolu nag dañoo gis ne daal njiitu réew Ousmane Sonko daa gis ne dafa am ab gabegie maanaam dafa am daal ak yàq gu métti gu ci am ba sax ñu bëgg ko kon gën a ñoŋalaat gën a xool anan la nekk la nga gën a organiser waat daal ba mu nekk ay moindre coût ñu ne loolu nag kii di njiitu jëwriñ yi xar na ci kon tànk tubéyam ngir nag ñu amal ci ay coppite ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy assemblée nationale ba sub tey bi ak lay xaar député yo muy vote projet de loi bi war a modifier constitution bi wante it ki nga xam ne mooy Lat Diop ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ko démb ca aéroport Blaise Diagne gannaaw bi mu bëggee génn réew mi. L'Indépendant yéenekaay daa fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne mooy politique nationale de l'enseignement supérieur maanaam njàng mu kawe mi ak nag autorité yu bees yi ana naka lañ ko bëgg a doxalee kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nag di laaj ñu amal ci ay xalaat yu xóot ñoo nañ itam ci ab plainte boo xam ne kii di Cheikh Oumar Diagne moo ko amal jëmale ko ci kii di Serigne Modou Bousso Dieng. L'Observateur daa fësal ci xëtam bu njëkk Nabou Leye nee na moom nag fi mu nekk nii daal mbir ya nga xam ne daal amat nañ ko ci enquête ba gën na kaa dugal ci kon li nga xam ne mooy liñ koy jiiñ ci faatuk kii di Aziz Dabala ñu jàpp ne nag moom kon loxoom da ca dugg ñëwaat nañ it ci li nga xam ne moom mooy lii di TikTok ñu ne nag ab tribune de règlement de compte maanaam daal lañ fa gis daal mooy foo xam ne la nit ñi dañ fay ñëw ngir di fa xuloo ka santeeka weccante yenn kaddu yi muy réseau social boobule di TikTok. Les Échos daa fësal ci xëtam bu njëkk lourde charge nee na maanaam daal ay tuuma yu diis a diis la ñu teg ci ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye ak juróom benn nit yi nga xam ne kon teg nañ leen loxo ci li nga xam ne moom mooy faat bi ñu faat Aziz Dabala ak Wali fi mu nekk nii sax ñoom yóbbu nañ leen kaso kon ba su démb lañ leen placé sous mandat de dépôt wante it Ousmane Sonko ak nag lim taxaw temm ne yàq gi mu gis ne dañ koy yàq ci biir administration maanaam dépense ya état di dépensé lu ci mel ay ndox ak courant ak yeneen daal te mu gis ne ak yàq da caa am ak nag lim taxaw temm pour dakkal li ni mel. Le Mandat yéen kay fësal ci xëtam bu njëkk Khalifa Sall mel ni ku jaaxle jël loxo ba teg ca bopp ba li ko waral nag moom mooy taxawu Sénégal di seenug formation politique dafa am 25 cadres yoo xam ne dañoo daal quitté loolu le dañoo daal kon teggi seen ndombal tànk bokkatuñ ci bile formation politique tax nag kon ba ñu fësal ko ku ko yër nag da nga xam la tax ñëwaat nañ it ci li nga xam ne moom mooy suñu route nationale yi ak nag defar daal ba ñu war a defaraat léegi route nationale 5 fële ca Casamance. Libération comme ni ñu koy defee fan yii yëpp rek dafa fësalaat ay secret enquête bi nga xam ne kon ñu ngi ko doon amal ci li nga xam ne moom mooy faat bi ñu faat Aziz Dabala ak Wali ñu amalaat ci nag ay secret yoo xam ne tey nee nañ ko fang ci seenub une ba lu ci mel ni ñu ne ay daal ki nga xam ne moom mooy Awa Ba ak wax yi mu waxanteeg Awa Ba di rak ci Aziz Dabala ak la mu waxanteeg Nabou Leye wante itam ay xaalis yu ngi retiré ci ay compte Wave bu Wali ak kii di kon Aziz Dabala nga xam ne génn nañ àdduna ak yeneen yoo xam ne daal lu bëri waxaat nañ ko ba suba tey jii ci mbir moomule ñëwaat nañ it ci Lat Diop mi nga xam ne fi mu nekk nii ñu ne daal dañoo teg ci ndoddam ab opposition de sortie du territoire maanaam daal mënul génn li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal ci jamono yi ñu toll. Le Soleil yéen kay daa fësal ci xëttam bu njëkk mbirum Tababa ak nag ab danger bi nga xam ne am na ko Tababa nag soxna Fatima. lu doy waar la loo xam ne ay soxna ñoo koy jëfandikoo ngir nag daal di ci yegg seen bopp mbir mu doy waar la muy loo xam ne dañ koy jëfandikoo kon ci seen
ci seen yaram daal pour di ca yëgi am ay yëg-yëg ak yi ni mel ak nag ab aphrodisiaque lañ koy woowee wante nag am na ay danger yoo xam ne am na ko mën na ko indi ci li nga xam ne moom mooy seen ko wér-gu-yaram loolu la Soleil xëy fësal muy nag mbir mu doy waar. Vox Pop fësal ci xëtam bu njëkk fësal ca photo ñi nga xam ne ñoo génn àdduna ñoom ñaar ak it Nabou Leye mi nga xam ne nag nee nañ loxoom taq na ca la faat ñoom ñooñu le wante it ñëwaat nañ ci lu toll ci 787 candidats ñu ne ci du 15 au 27 août lu toll ci 700 candidats lii di armée ak daal gendarmerie ci opération yi ñu doon amal kon teg nañ leen loxo. Ñëwaat nañ it ci li nga xam ne moom mooy bésub tey bi fële ci assemblée nationale ñu war fa amal li nga xam ne moom mooy vote loi bi nga xam ne moo war a modifier constitution ngir nag ñu mën a supprimer au conseil des collectivités territoriales ak lii di conseil économique social environnemental. ñoo nag boo moytuwul assemblée nationale bésub tey bi dina tàng comme ni mu ko doon faral di amee bu yenn xew-xew yi ni mel amee soxna Fatima. Enquête ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk ñaar ñoo xam ne ñaari soxna yoo xam ne ay ndaanaan lañ ay kàngam lañ ci lii di politique bu Sénégal kenn ka di Aminata Mbengue Ndiaye bokk PS wante it Aminata Touré mi nga xam ne mu ngi fare woon ci APR te léegi nekkatu fa ñoom naa nag seen ko taxawaay dafa am solo lool da ngay gis ne bi ñu nekkee ci politique ba léegi ay ndombal tànk yu am solo lañ leen di fal ba fii mu toll nii kon fi ñu mujjee nii gis nga ki nga xam ne mooy Aminata Mbengue Ndiaye moo jiite au conseil des collectivités territoriales bi nga xam ne moom lañ bëgg a dissoudre wante it kii di Aminata Touré gis nga poste yi mu fi jot a occupé yëpp dernièrement ñu fal ko li nga xam ne moom mooy haut représentant du président de la République muy kon ñaari soxna yoo xam ne référence lañ ci wàllum politique seen taxawaay bi ñu am fii ci Sénégal soxna Fatima. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24